اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم بمن يعصي أو يتقي ku mu xam rek woy dafa woy ba woy ay doom yu jigéen tabarakallah kon yàlla na yàlla dolli sa wér yow tamit ñuy béggee teewaayu oustaz Pape Samb moom it mi ngi fii toog ak di borom xam-xam ak mboolem borom xam-xam bu fi teew di nuyu sunu sœur boobu Adja Càllal Ndiaye ñëw na moom it di mag ci ndey Anta di kilifaam waaye mu xam ni tudde bis sarak yo bokkal ndey bàyyi mooy tudde ko ndey Anta mooy tudde ko famille Pape Ibrahima Ndiaye mooy tudde ko famille Pape Makhtar Fall mooy famille tudde ko ñëpp ndey Anta mi ko daara ja wax na ma jooy na ne ma oustaz leen doom moo ma ci naqari ma ne ko lan la mooy ma di ko sama baay Makhtar Fall fekkewul Ousmane la ngi taxaw ndax day sama baay nekk sama xarit kon jërëjëf léegi nag numéro Cheikh Seck bi ñu doon wax pour ku soxla micro bii ak rajo yi ku la bëgg a kiiwal mooy numéro bi mooy 77 jël leen 614 34 32 mooy numéro Cheikh Seck li tax nag daayira bi jël ko amoon na keneen ku nu waxaaleel wax dëgg yàlla kooko tax moo gën a yomb de waaye comme Cheikh moom daa bokk ci ñun bokk ci kër gi ñu war koo jàppale ñu ne kooko wax dëgg yàlla li nga wax yomb na lool waaye am na ñu suñu frère boo xam ne dañu koy jàppale mooy Cheikh ñu jël Cheikh di doomu Diall Mbaye di suñu xarit di suñu lépp Abdou Aziz jërëjëf TFM ñu ngi fii toog Tivaouane TV ñu ngi fii ñoom ñëpp ñooy couvrir événement bi léegi nag ñu jox Moulay Sy Dabakh kuy Moulay moom la bàyyam xool magam ju mbokk ndey bàyyi ne ajaban bi bitaati malikin wa imamina ni'mal fata man haada kulla faxaar kooku koo bokk ndey bàyyi ngeen bokk maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nga attana jël xasida bu rëy bii woy ko kooku baax rek boo ko waral toog naa Tiwaawan julli korité wallahi wa tallahi ñu julli korité ba pare mam Abdou waxtaan ba pare mam Habib jóg ñu may ko loxo mu toog ci kanam Dabakh Malick ne ko billahi si xoolee ma la koo bokk ndey bàyyi laa la jàppe na Seydi El Hadji Malick kooku mooy bàyyi Moulay Sy Dabakh mi kon Moulay sa micro ngoog sa mbooloo ngoog gaa yi li lay déglu tafaddal mashkuran yal na yàlla teg sa lammiñ yal na yàlla musal la ci cat ak lammiñ yal na yàlla yàggal la yal na yàlla barkeel la li Abdou Aziz seede ci yow ci France am na ñeneen ñu ko seede te ñi ko seede ay jigéen lañu wallahi wa tallahi mën naa laa wax turam jigéen moo ñëw ne ma fekk naa Paris benn doom maam Abdou la wax sax bu ñuy wax Moulay Dabakh waaye il est très sérieux mais Moulay mii il est très sérieux nekk Europe nekk doomu Cheikh Seydi El Hadji Malick melokaan boo xam ñëpp a ngay seede kooku ay wajur yu baax ñoo ko waral kon Moulay Dabakh tafaddal mashkuran bismillah. Allahumma salli wa sallim ala نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر
وحشر الأمم إذا شئت رفع البلاء والنفاق ودفع الكروب وجلب النعم فقل بلسان فصيح أتم وفاق الأمور لباب النسم فقل بلسان فصيح أتم رفعت أموري لبار النسم دفلني اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم عليم بمن يعصي أو يتقي ومجدنا بعد سبب عدم مميت الخلائق بعد الحياة ومنشي العظام ومحيي الرمم عليم بمن يعصي أو يتقي وموجدنا بعد سبق العالم دفلني اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم دفلني اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهم سواك تجلي وتنجي من الهموم بأجمعها واستقام اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم فمن شاء كان ما لم يشاء فما شاء كان ما لم يشاء فما شاء كان وما لم يشاء فما شاء كان وما لم يشاء فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكى فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم ويفعل في ملكه ما يشاء
ويفعل في ملكه ما يشاء ويفعل في ملكه ما يشاء تعالى الإله وجل الحكم ويفعل في ملكه ما يشاء ويفعل في ملكه ما يشاء ويفعل في ملكه ما يشاء لا الإله وجل الحكم فما إن يقال لما تفعل فما إن يقال لما تفعل فما إن يقال لماذا فعل ولم لا وهن لا بها تنتبه بدفلني فما شاء كان وما لم يشاء فما شاء كان وما لم يشاء فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم بحرمة مكة أم القرى بحرمة مكة أم القرى الله حرمة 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 مكة أم القرى بحرمة مكة أم القرى وحرمة كعبتها اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وعشر الأمم
صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم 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 صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم وخلق بالهدى والكرم بالهدى والكرم بالهدى والكرم بالهدى والكرم بالهدى والكرم بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم الأنام وحشر الأمم بارك الله. نحمدك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وصلوات الله وسلامه على من بعث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه ذوي الفضل الجسيم. ورضي الله عن صاحب الختم المحمد الرباني تاج العارفين وإمام المقربين مولانا أبي العباس الحسن التجاني الشريف وكل من له انتمى من الذرية والأصحاب أهل القرب والتداني وبعد. السلام والرحمة والبركة علينا وعليكم أجمعين. di jiital ci nuyoo yi niñ ko baaxoo di defee waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci këru diine yépp di nuyu waa kër maam borom Touba radiyallahu anhu di ñaanal xalifa bu Cheikh Sidi Mokhtar yàlla yàggal ko fi may ko wér ak wérle. waa kër maam bu Punta noonu waa kër maam Cheikh Saadou Abi waa kër maam Limaamullahi waa kër maam Abdallahi Niass waa kër maam Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu anhu waa kër maam Cheikh Ahmad Tijani Sharif yi nga xamante ni ñu ngi dëkk fii ci gox bu ñu naan Sénégal dëkk ak ñun di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla barkeel seen liggéey may leen liggéey bu gërëmu famam may leen njaboot gu wamatu waaye di nuyu njaboot gu barkeel kilifa yu baax yi ma fekk fii ci tànt di leen jox seen wàccuwaay di leen ziyaara di nuyu al imam Ibrahima Pouy di ko ziyaara al imam Mouhamad Pouy di nuyu président daayira bi muy alxaaji Mouhamadul Amin Fall di nuyu présidente bi muy Hajja Mariama Thiam di sant di gërëm di ndokkeel ci turu waa daayira bi alxaaji Ibrahima Ngom alxaaji Ali Coulibaly alxaaja Juma Dabo
Hajja Ndey Anta Njaay ak rahmatullahi alayha almarhuma alhajja Amina Ba ñu tuddee yaakaar naa ne bis bi am na yàlla yërëm ko te yéexee ñu almarhum alhaaji Mouhamadul Mansour Seck yal na yàlla yërëm ko te yéexee ñu di sant itam ci turu daayira bi alxaaji Alassane Kane alxaaji Mansour Seck soxna Jaara Kanj Adja Lolli Marena Adja Ndey Diop Satala waaw mooy ñi jiitu koy jiitu yi yal na yàlla yërëm leen te yéexee di sant ñi teew ñëpp muy góor muy jigéen di borom xam-xam di asatise yi professeurs yi ak mbooleem dawaayir yëpp daayira baa ngi leen di nuyu di leen sant ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ni def ngeen ko ma joxoon sànq Adja Soppatil Jaañ ak Mbayam Baal tabarakallahu ñoom ñëpp daayira ba nga leen di sant Thierno Thioune bi ñuy doon teeru ak Hadj Yahya Si ak Ousmane Diallo waaye di nuyu tamit suñu frère bi soppe moom teew na fi muy Pape Ndiaye Atou noonu la ñuy nuyoo gis naa fi Pape Habib Ndiaye ñëpp ñi borom taxawaay rafet waaye di nuyu njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick yële di ñoom Papa Abdoul Aziz ak Chérif Bounama di sant itam suñu jarbaat boobu la muy Cheikh ñi nga xamante ni moo tax tey lii ñuy wax ñii ñi mën ko dégg bu baax waaye di beral nuyoo ak ziyaara sama ay sëriñ ndax soxna Fatima Zahra si Dabba xam nañ ne mi ngi ci tànt xam naa romb naa ko ci teg ginam gisuma ko waaye dama waroon wàcc ci tànt bi ñëw raamam suñu ay sëriñ lañ di nuyu di ziyaara soxna mu koy sum si Mouhamadul Habib ànd ak suñu doomu ndey suñu doomu bàyyi di soxna Ousseynou Diop ñoom papa Abdou ñuy xam nañ ko ndax xadara bu rëy la yore foofu ci Italie te Ravenna ñu bëgg lool kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick waaye bëgg kër yëpp nag di leen toppatoo ku ñëw ñuy teral yal na yàlla wut ñu ci période bi leen moom ñoom ak Birane si te Italie kon fa tabarakallahu tànk yi moom jéem a wuutu suñu soppe di seen soppe daal leen defal waxtaan wi muy Pape Mokhtar Kébé fa tabarakallahu libat jàpp ko dafa tawat loolu yi moo tax ñëwul daan fi wuutu suñu sëriñ suñu soppe nga xam ni sax man yaakaar naa wuutu leen jafe na ndax seeni xam-xam ak seeni teggin suñu sëriñ di Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz suñu bàyyi di sama turandoo Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu daayira bi daayiraam al ashiratul muhammadiyya yaakaar naa moo leen ko tuddee wala Oustaz Mor wax kon tey nag sama bunt mooy Oustaz Mor bi na yàlla yàggal taxawaayam ndax moom lañ ma booleel mu déplacé wu ba ñëw ba ci kër ga tabarakallahu ci mbaaxam ak woyofam te ñoom nag ñii sëtu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak kan nag
yal na yàlla yàggal taxawaay yokk sutura si barkeel xam-xam bi di ñaanal Pape Mokhtar yàlla na ko yàlla yëkkati woyofal yaram ndax vraiment ku nangu la kenn du leen ko présenté démb rek maa ngi koy wax daayira ba ñu nekkoloon fële muy daayira étudiant yi ca Cité Fadia leen Pape Mokhtar moom surtout maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ndax maam Fatima li si moo jur way juróom wax góor gi Alhaji Malick Kébé radiyallahu anhu waaye daf ko dénkoon defoon ci moom ay woy waxoon ko ni ko bunayya ahibba dahra usrata malikin umuman wa azimhum janaban wa layyina wa lazim abakal barra dabbaga malikin ndax moom la nekkaloo wala taasihi amran wa janib taxawunan ngir lan xiyaanatu ahlillahi charru xiyaanati man ictaadaha yuxram munaahu wa yulana waliyadu billah mu tegal ko ca ni wa daawim salaatan kulla yawmin wa laylatin ala man sara laylan wa mawlaahu qaddana sallallahu alayhi wa sallam di ko yow sama doom ba tasbiir ni ko fekk yaa ngi noyyi fekk yaa ngi noyyi bul teñ di sopp njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ni ko nag waxuma nga parparloo ci de sopp ki bàyyi kii ñoom ñëpp laa wax ndax Malick jurul lu yées maa ngi màggal leen jox leen seeni cër waaye nooyal seen kanam wàcceel sa bopp sa baay bii nag muy Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu mu ni takkool ak moom bu ko mooy mukk bul mooy ndigalam te bu ko war ndax kat war nitu yàlla wóoru boo bëggee xam luy ay dëgg-dëgg rek waral nitu yàlla yi te ku ko baaxoo di def di leen war la ngay yóotu doo ko jot te da ngay ànd ak rëbbu yàlla yàlla nañ ci yàlla musal mu ni ko na nga sax nag di julli bés bu ne ci ki nga xamante ni moo rañaanoon guddi fa tabarakallahu ba yàlla jegeñal ko ca boppam muy sallallahu alayhi wa sallam kooku tey moo leen daan defal waxtaan yàlla dogal fa tabarakallahu mu libat ñun nag ñuy jéem fa tabarakallahu di ko wuutu fii ci suñu ndigalu sëriñ ci suñu kilifa ñun ñëpp mu mel ni am na lu ngeen tànnoon ci wàllu sermon bi nga xamante ni moom la sallallahu alayhi wa sallam mujjee def fële ci moo Arafa da ngeen xam ni alxajju Arafa xëy na ñu jëm ci waxtaan tuuti ak suñu xam-xam bu néew moom sallallahu alayhi wa sallam li yàlla wax ci xaqam laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin koo koy sallallahu alayhi wa sallam ni ko moom Cheikh Seydi Hadji Malick waxee radiyallahu anhu ma kaana muntaqiman linnafsi muhtajiban amma taamu falam yamdax walam yasim yamu ca kul daimul bishri sahlul xulq layinu janaa xin laysa fazzan galiza alqalbi fi lumami wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyiatin yaafu wa yasfaxu safan an musiihi
kokoy sallallahu alayhi wa sallam haysu intaha majlisun kaanal juluusu lahu moom de tabarakallahu gis ngeen yaram ak tegginam ak lim fi bàyyi muy rasulur rahma yàlla yónni ko ci humanité bi yépp mu ñëwoon fekk nag lëndëm gu tar lëndëm kurus waaye fexe na ba gox yépp leer moom sallallahu alayhi wa sallam kon kooku nag bi mu nekkee ci mission yàlla depuis ba ko yàlla tànnee yónni ko nga xam ni nag moo jiitu woon ni ngeen ko jàngee ci histoire yonent yépp nag ndax ba ko yàllay wax ni ko maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu nettalee te xilaas wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alam إنه إذ أراد الله نشأة موضع أبانا من نوره نورا بالعالمين إنه إذ أراد الله نشأتنا كان من نوره نورا بالعالمين وإنه إذ أراد الله نشأة نابانا من نوره نورا بالعالمين إنه إذ أراد الله نشأتنا أبانا من نوره نورا تأتي بطفل لنا وإنه إذ أراد الله نشأة مولنا بانا من نوره نورا بالعالمين إنه إذ أراد الله نشأته موضنا بعد من نوره نورا بالعالمين وإنه إذ أراد الله نشأة مولنا بانا من نوره نورا بالعالمين إنه إذ أراد الله نشأته منع بعد من نوره نورا بطفل لنا وإنه إذ أراد الله نشأة مولانا بانا من نوره نورا بالعالمين barakallahu fiik kon kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam kon moom jiitu na ñëpp moom nag ba mu liggéeyalee suñu borom tabaraka wa taala ba lii jot ci la dajalee nit ñi ñu bëri dugg ci diine ji te bu muy tàmbale nag wéetoon na lool waaye ndeysaan waaye keroog juróom-ñeenteelu fan ci Zulhijja ci atum fukkeel ci gàddaay gi wax naak nit ñi gannaaw ba mu génnee àdduna nag ci la nit ñi door a comprendre ni fa tabarakallahu kii dafa doon tàggoo di wax ni matal na mission ñu bëri ñoo àndoon ak moom di aj ci jullit yi mu daal di def xutbaam bu kawe boobu xutbaam bu sell bu tedd boobu boo xamante ni ëmb na lépp loo xamante ni yiw la ëmb na lépp loo xam ni dafay jagal pénc muy ay dénkaane yoo xam ni daf ko jëmale ci nit ñi
wax lan mooy àq, lan mooy droit, lan mooy wareefu jullit, lan mooy àtte yi. bu ñu demee ba réer ci lan lañuy àttewoo, tere tuur deret, tere fëkk alalu jàmbur ci lu teeyul bakkanam, tere riba, tere tooñ, wax ni it nañu respecté jigéen ñi. tem bu yaatoo yaatu la, ndax wax na nit ñi ni leen xawma ndax dinaa dajewaat ak yéen at mi di ñëw ci place bii. kon ni leen seeni deret ak seeni alal yépp lu sacré la, kon tooñ baaxul. comme ni bés bii ñu taxawee nekk bés bu sacré, weer wii nekk ko, mu ni kon tere naa lépp loo xamante ni ñi ngi ko daan def ci jaahiliya, mooy ère pré-islamique, avant islam di ñëw. mu ni lañ ci daan def yépp tere nañ. kon nag leeral na yoon bi moom sallallahu alayhi wa sallam. kon dénkaane yooyu yépp mu nekk ay dénkaane yu leer nañ, ñu tudde ko xutba bi nga xamante ni nee nañ moom la mujj waxanteeg fa tabarakallahu jaamu yàlla yi gannaaw ko mu sante yàlla tagg ko. mu ni kon lépp lu ñu daan def ci jaahiliya, maanaam période avant l'islam, muy ci wàllu vengeance di fayonte, nee na teggi na loolu yépp, dàq na ko, bu ko kenn nekk di defaat. riba nañ ko teg ci suuf, ndax avant l'islam jàng ngeen histoire, gis ngeen ni gaa yi doon doxale ba mel na ni nag ba ci jamono ji ñuy dund ñi ngi koy def ba léegi, ndax banque yaa ngi nii bu ñu la lebalee 10 dërëm ni la teg nañ ci 2 dërëm. mu yedd leen ni leen nit bu leen mayeti seytaane porox ndoll, bu leen ko mayeti fursa, bu leen ko mayeti occasion boo xamante ni dana dugg seen biir di ko yàq. bu leen ko déglu, ndax seytaane warul dégg ci jëf yoo xamante ni jëf yu safaanoo la, yàlla tere leen ko, mu nax leen ba dugal leen ci, wala bakkan dugal leen ci. bu ngeen ko defee dégloo seytaane. seytaane seen noonu la, jàpp leen ko comme seen noonu. wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. moo tax yàlla tànnuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñan la war a àndal. kon nit ku ne yaakaar naa ni war nga tànn ka ngay ànd. danañ ci dikkaat ci kanam. mu ni ngeen ragal yàlla seen digganteeg seeni soxna yi ak jigéen ñi. da ngeen leen jël ci ay pacte yu wóor, yàlla seede ko, ngeen defe ko ci ndigalu yàlla, ñi lew leen dong, ngeen jële leen seeni kër. kon lépp loo xam ni seen xàq la, il faut ñu jox leen ko. jigéen ñi it ni ñu amee àq noonu la góor ñi amee àq. bu leen tooñ, bu leen indi ci kër gi ku neexul seen borom kër, moytu leen. mu dem ba ni bàyyi naa leen ak ñaari mbir yoo xamante ni bu ngeen ci moyee
incha allahu taala di ngeen màng yiw fii màng ko ëllëg du ngeen réerati muy téere yàlla bi nga xamante ni mooy suñu constitution ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci mooy dootoo réer mu ni kon jullit yi déglu leen ma bu baax da ngeen topp li nga xamante ni moom laa leen di wax ndax yàlla waxoon nag ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa in tutiuhu tahtadu bu ngeen ko toppee rek incha allahu taala du ngeen mooy yoon bi kon moo tax mu ni déglu leen bu baax li ma leen di wax gis nga bu ab jaam jóge woon ca Éthiopie ñëw di leen jiite fekk la muy doxal dëppoo naag l'islam topp leen moo tax affaire yi nekkul ci yax bu rëy de wala maa bokk fii gis ngeen li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam jaam bu jógee ca Éthiopie ñi fal ko mu ñëw nekk ci bopp jullit yi kooku lu mu wax fekk mi ngi dëppook sharia ak sunna topp leen moo tax Baye Abdou doon wax radiyallahu anhu inna siyaadata laysa inna siyaadata yaa qawmi nee na ak càng deefu ñu ko amee ci sàkku alal ci sàkku daraja ak lan dajale alal Baye Abdou ko wax de ba muy laaye biir njabootu Demba Bunna kunu ka aslaafikum tuqan wa maarifatan ba way wa jeex kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ni li ma leen di wax yépp nag bu leen ci bàyyi virgule respecté leen ñi nga xamante ni ñi ngi dëkke seen kër yi ba ci mbindaan bi lay liggéeyal ndax mbindaan bi lay liggéeyal moo ka nekk ca bureau bi ñoo yam ko ca bureau ba loolooy liggéeyam waaye mbindaan mi it loolu mooy liggéeyam respecté ko nit la y a pas de sot métier comme on dit dundal leen comme il faut jox leen seeni cër bu leen gëdd bu leen saaga bu leen xas bu leen doyada am na ñoo xam ne mbindaan moom dañ koy jàppe surga buy taxawaalu rek warul sax sol lu jag te nag dañoo war a sol lu baax a baax di xeeñ lu neex di servir mu dellu ni jullit yépp ay mbokk lañu te benn lañu kon amul benn jullit bu am droit jalgati moroomam wala di jël ca moroomam loo xamante ni permettre luñ ko bu ko defee day daal di tàbbi ci loolu ñu naan tooñ te tooñ ak zulmu zulmaatun yawmal qiyaama mu ni def leen attention ndax li ma leen di wax yépp ëllëg da ngeen taxaw ci seen kanamu borom rendre compte ndax foofu moom amatul kenn mënatul rëcc te bu ngeen xasee ba nekk fa nag amatul yàlla may ma tuuti ma delluwaat jaamu la wala julli la ñaari rakka su boobaa dafay nekk loo xamante ni lu mënul nekk la muy pertement ca ka nga xamante ni moo sàgganoon ci àdduna kon dañuy ñaan yàlla boole ñu ci ahlul bir ndax yàlla gërëm na leen tagg na leen ci seen jëf yu rafet ci seen iman ju mat ci seen lislaam ju mat ci seen dëggu ju mat ci seen muñ gu mat ndax ñooñu ñooy way dëgguñu walakinna birra man amana billahi wal malaika wal kitab wal nabiyina wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin waaw ba tabarakallahu aaya bi jeex moom nag
sallallahu alayhi wa sallam royukaay la, moo tax ku ko roy raw na. nitu dëggu la woon fa tabarakallahu, di ko jëfe di ko dunde, ndax ñaareel lépp looy def di ko digle na fekk nga jiitu ci. moo tax nit ñi wóolu woon ko ba tudde ko al amin sallallahu alayhi wa sallam. dafa daan dimbali ña lot. boo seetloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndandoom yëpp lu ci ëpp ñu ñàkkoon lañu, waaye ñun tey ña ñuy yóotu mooy ña am. ku yërëmoon miskin yi la, ku teddoon jikko la moom sallallahu alayhi wa sallam. moo tax waxoon na ni boo bëggee xam jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ni musal na ay moroomu jullitam ci làmmiñam, du tudd lu ñaaw di jëmale ca mbokkum jullitam. balaa ngay tudd ayibu jàmbur xalaatal sa ayib. jullit du lor moroomam, kon waroo sàcc, waroo dóore, waroo gaañe, waroo fen. yal nañ yàlla musal ci yooyu yëpp, ndax dafay tardé nit. beneen bi mooy yàlla kenn du ko jaamu di ko boolee keneen. danga koy mën a wóolu. ña nga nekkal jëfal jëf yoo jëflanteel ak ñoom jëflante bu rafet, waaye na nga dëggu ci sa kàddu, waaye na nga fidèle, na nga bëri yërmande, na nga bëri cofeel. yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. moo tax kuy wax waxal lu dëgg. xam nga ni nit dana fen nga di ko wommat muy gën a kàccoor, mu koy wommat ba ni ko yomb biir safara. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax fen baaxul, waaye nit it danay def lu baax di def lu baax mu koy gën a baaxal, di ko wommat ba dugal ko aljanna. yàlla nañ ci yàlla boole. mu jàngale ba tey ni bu leen jël mukk dëgg di ko jënde neen. dëgg bu jotee wane ko ba mu des dëgg buy gaañ na. wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun. kooku as gor du ko def. mu jàngale ni makaarimul axlaaq nee na fukk la. mën nga ko fekk ci góor, mën nga ko fekk ci baay, mën nga ko fekk ci doom, mën nga ko fekk ci doom yi te doo ko fekk ci baay. mën nga ko fekk ci ab jaam bañ ko fekk ci sangam. kon na yàlla tàggatal ñu suñu jikko. mu ni nit bu dee wax na wax lu dëgg. nit dafa war a muñ. la nga nekk nga sax ci gëm ko. ndax man saaraale dara lépp looy wut boo ca saxee te mu jig la yàlla dimbali la ci. ku lay laaj na nga ko jox, ku la dénk na nga ko delloo, ku la defal na nga ko fay. nañuy jokk mbokk, nañuy jëflante bu rafet ak suñu voisins yi, dëkkandoo yi. nañuy teral gan, ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim
waaye la nekk ca bopp yëpp nag mooy kersa. kersa ku mu dañ ci yow rek moo tax nee nañ ngëm ak kersa lañu boole bu ci benn demee rek di ci des wàcc na. mu mel ni jamono jii nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle yëpp am na ci lu jaxasoo ci penc mi ndax jamono la joo xam ni lii yitte nit ñi mooy dajale alal dajale koom dootuñuy wax dëgg violer loi yi ku séq ak yow ma ngay seet nu mu la naxe loolu daal moom lañ jël def ko seen devise te nag jàngaloon nañu ni bu ñu bëggee ràññee mun a naafeq ñett yi lañ koy ràññee bu waxee rek fen na bu la diggee war la loo ko dénk boo ñëwee laaj ko mu ni laatu na donte dafay julli di woor na ndax démb rek maa ngi koy waxtaanee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu laajee kan moo fay ñi ko naan mooy ku amoon lii perte lii mu ni déedéet mooy koo xam ni da nga daan julli di woor julli yëpp nag yaa ngi koy defee ca jàkka ji sax du dëgg waaye njaboot ku tas yaa ko tas dal nañ ci yàlla musal luñ la dénk bu ñu ñëwee laaj la nga ni laatu su yowmal qiyaamee dañoo wax ni sa mbaax yëpp ña nga tooñoon dañuy jël say mbaax di leen jox di jël seen bon di ko remplacer boo demee ba desetee dora nag waliyaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal moo tax nañu bàyyi xel ni bés dana ñëw ndax fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi kon gis na baaxul moo tax affaire bi liggéey la laaj fal yaamal amalan saalihan wal asri inna al insana la fi illa alladina amanu wa amilu saalihan te bu ñu fàtte mukk ni bés dana ñëw yawma yujazi al ibada bi amalihim qul ya'malu fa sayara Allahu amalakum moo tax kuy sombi da nga sombi loo mën a naan ndax bés dana ñëw lépp danañ la ko gaaral tegal la ko sa kanam bu fekkoonte ni kuy ngistal nga boo accès ci yàlla mu ni demal ci ña nga doon wan ni yaa mën loolu dafoo ko woon ngir man ci àdduna demal ba xam ndax ñoom ñoo yor sa pay wala déet moo tax lu jara mooy fël sànq maa ngi doon junj benn aaya di wax ni yàllaa ngi doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta moo tax kuy ànd na nga ànd ak ña gën tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ko ko àndal ak ñi nga xamante ni dañ may tudd suba ak ngoon bul ànd ak ku yaafus bul ànd ak ku sàggan bul gestu mukk di wuti ñeneen bu diw amee milliard te dëppoowul ak sharia la muy def dëppoowul ak sharia teg ko fa te ànd ak ñi nga xamante ni ñetti suula wala mat ñetti su yi sax matul waaye léppam yàlla bul ànd ak ku sàggan koo xamante ni dafay fàtte tudd yàlla bul ànd ak koo xamante ni dafa topp passion booy ànd ak nit ñi na nga ànd ak ñoom ci jikko bu rafet moo tax ñu ni koy àndal ak moom ci sa jikko bul ànd ak moom ci lan ci jikkoom ndax koo àndal ci jikkoom boo moytul daa ko dox bàyyi donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni taxallaqu bi xuluqir rahman gis nga yàlla ci grandeur am la lay fay loo ko mën ci def ci safaan bu la waroon jox
million da la koy jox parce que moom jikko yu kawe la yor. doomu aadama yi nag léegi li xew ci jamono gis ngeen ba ci démb xaw ma ku may wax naan nit ñi lu ñuy mer yaakaar naa ni ursu mi moo ko doon wax lu ñuy mer koo gis mi ngi mer koo gis mi ngi xuloo est-ce que jar na suñu bëggee penc mi jag li nga bëggal sa bopp bëggalal lu ëpp sa morom bu ñu bëggee penc mi jag démb rek maa ngi koy wax ci benn aaya bu gàtt bu bëri maanaam ci alquran xuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin te nee nañu ba aaya bi wàccee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj Seydina Jibril ni ko lan lay wundu mu ni ko may ma dellu ci borom bi ba ñëw waxaat la ko ba mu dellu see ba ñëw daf ni ko sa borom nee na ku la tooñ na nga ko baal ku la xañ na nga ko jox ku la dog na nga ko jox ku la xañ jox ko ku la dog jox ko ku la tooñ baal loolu mooy jikko jàng suñu bëggee penc mi jag nag il faut ñu ràngoo jikko yooyu ba ci ñaar ñu juboo jikko ba ci parti politique loo fi gis fuloo xeex ñi leen di génne ci média bi ñuy saaga est-ce que loolu buñ koy def xale yi di ko roy société bi dana jag société bi jag nekk ci télévision nga ni jàng nga intellectuel nga jàkkaarloog sa moroomu góor di teg ci deram loo xamante ni moo xam teew na moo xam fàttu na ba pare ñi koy diffuser erreur ana comité de censure moo tax yooyu jagul gars yi bu ñu bëggee penc mi jag ni ko yàlla waxe wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabgi hatta tafia ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin sadaqallahu al-azim ci suuratul Hujurat ñaari kuréel ci jullit yi bu ñu réeroo nañu tànn ñoo xamante ni dañuy ñëw pour fexe ba jubale leen bu kenn ka bañee nañ ko forcer ko ba nga xamante ni dafay nangu ba mu nangu dogalu yàlla mooy lan ànd nekk benn parce que yàlla bëggul ñuy séparé wu gis nga way dencante yu am problème fa imsaakum bi maarufin aw tasrihum bi ihsaan yàlla li mu gën a bañ ci dagan mooy fase ndax fecc kóol la def mu ni bu problème amee dañuy war a tànn bu fekkee mënuñu ko régler ñoom ñaar nañu tànn ci seeni ay kilifa ci wàllu ku jigéen gi ci wàllu ku góor gi waaye ñu ñuy tànn nag mooy ñan mooy ñi nga xamante ni bu ñu ñëwee du ñu xolli gunóor du ñu xolli góob du ñu sulli lu ñaaw du ñu wax lu ñaaw dañuy def islah pour lan réconciliation kon ñaari kuréel bu ñu amee wuute nañu tànn ñoo xamante ni ñu rafet jikko lañu nga xam ni jàmm rek a leen tax a jóg ñu ñëw jéem leen a jubale bu kenn ki bañee nañ ko song di ko song ba mu nangu dogalu yàlla te buñ leen di jubale nag nañu jël dëgg teg ndax yàlla dafa bëgg koy jub dafa bëgg ku dëggu yooyu yëpp mi ngi bokk ci lan meloo ay jullit kon nañu moytu noonoo parce que islam nanguwul noonu nanguwul di bañante symbole mooy bennoo ak xol yu tàppoo ak lan solidarité yàlla dafa ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala kon
lu tax ñi bëgg di teqali ko wala tanaza'u fa tafshalu ku xëccoo daa yor jox ndax buum gi bu ñuy jàppee fee di xëcc di jàpp ñiy jàpp fii di xëcc bu yàggee day firiñ ci ko te firiñ ci googu yëpp mu mujjee ci dog lay jëm al mu'minu lil mu'min kal bunyaanil marsuus day mel ni ay mool yu ñu teglante noonu la ñu war a mel ciment bi fa tabarakallahu tàppeñ su ko defee kuy liggéeyal lu baax ndax yàlla bu leen foog ni dafa nekk ku sàggan koo xamante ni loolu dafa rëcc na ko déedéet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon insister bay wax naan ndax jotal naa mu dama dem ba ci mujj discours bi mu ni yàlla seedee yëkkati loxoom ni yàllaa ngi nii yéen a ngi nii yàlla seedee kon dégager na responsabilité ba Baye Abdou daan wax ni wala taxsibu anna al ali gayru alimin bi amalina loolu yi ku koy jox moom wéru wa qul i'malu qala al aziz ilahuna ku jàpp jeneen wax gayra hada xelam doyul Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Mbaye nee na fa fi suratul Anfaal aayatu laa tanaaza'u topp yéen ñëpp kenn fetal ba leen saawa yéen jur gi te ngeen soobu yéen ñi xam siraatan qawiiman laysa saalikuhu yadil وهذا صراطي قالوا الحق تبلين لبور وخن مويونا weneen yoon keneen na jël da ngeen bàyyi parloo ko xëccoo amul njëriñ da ngeen xam ne xëccoo daa iman mujj mooy fashal wala taxsaban ne leen ci may laaj ne la def ba ne ko ku baax xanaa mu teen bépp mbir moo xam ni day ayibal laabal xolam bëgg ñëpp lillahi muhtasiban di jóg kuy ku ko dog fu mu toll tey ke bëggal yaate gënam te di muñ fu mu toll tey bañ a tooñ ku tooñ mu baal ko li wajhillahi tey yewenal توي مريم الخير الخلق شافعنا صبرا وصفحا وعفوا نيم وخل ملل صوني ملي ورب العرش يعني كباخ بلتي بليق يويروان دك دمل صوني ملي ورب العشيان كباخ بلتي بليق يويروان دك دمل صبايني سوني مري ورب العشيان كباخ بلتي بليق يويروان دك دمل kon wa kulli amalu qaala al azizu ilahuna ku jàpp jeneen wax xayra hada xelam doyul ndax aaya ba wa kulli amalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduuna ila alimi alghaybi walshahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun yàllaa ci génn ba nekk mbooyee daal xaar ko ci taati ndaar wiiri wiiri jaari ndaar yi moo tax mag ña yeewu woon faf yem ca ndaar yi njëkke ndaar yi mujje ndaar yi su ko defee nag
ndax sànq wax naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may nañu kado bu rëy bu toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci ñun laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin moo tax ma ni ku lëndëmoon leeral ma fi lbariyati man lam tasqihi karaman min ما في البرية بل لم تسقه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله ما في البرية من لم تسقه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله ما في البرية من لم تسقه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله في البرية تفلت ربنا يا الله يا الله قد تفلت ما في البرية من لم تسقي كرما بالنوره ربنا يا الله يا الله في البرية من لم تسقيه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله موضعنا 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 بالنوره ربنا يا الله يا الله أدفني بالنوره ربنا يا الله يا الله بالنوره ربنا يا الله يا الله أدفني بالنوره ربنا يا الله يا الله ربنا يا الله يا الله فأنت نور قد خلقت فضلا من نور ربك فزت بالرضوان قد كنت كنزا خافيا لولاك ما برزت شموس العقل الأكوان سيد مولى سنة فلا أنت نور قد خلقت فضلا من نور ربك فزت بالرضوان قد كنت كنزا خافيا لولاك معاي مسواه برد شموس العقل الأكوان من نوره ربنا يا الله يا الله من نوره ربنا يا وصلت الله من خلق من نوره ربنا يا الله يا الله بالنوره ربنا يا الله
nga yëg nga ñàkk yëg nga nangu nga bet kon jullit yi dañuy bàyyante xel ci dénkaane yi nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon bàyyi ko fi te mu bokk ci xutba bi parce que kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas nit bu bokkee ci nation yi gën ci nation yi ci xeet yi gën ci xeet yi la ñu war a def mooy li yàlla wax dee leen diglante lu baax di yéenante lu baax di moytonte di tooñ jullitay mbokkam jullitay xaritam jullitay soppeem jullitay miroiram nañuy sax ci julli respecté ko ndax yooyu la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi di ko joxe ci waxtu wa ndax yàlla dafa fonk rendez-vous bu ñuy julli bu ñu mel ni ganaar buy cof dañoo wax ni kiy julli boo rukooree loo gën a yàgg ci rukoo yi bàkkaar yu rob boo sujootee loo gën a yàgg ci sujoot bi di ko teewlu bàkkaar yu rob waaw te doomu aadama dafa bëri bàkkaar rawatina ku mel ni man boo sujootee loo ciy gën a yàgg rek yi ciy gën a rot ngay gën a woyof te dañuy wax ni yoonu texe benn rek la du ñaar ku ca jaar mucc nga ci cànkute ak mbewte ku topp sa passion nag fu mu la jëmale yaa tooñ sa bopp wala tarkanan xibbi li daari fanaa yi la moom Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu moo tax àdduna la boo xamante ni boo jëlee sa lépp jox ko nag comme lay woo mat boo moytuwul du la neex kon nag war nañu def attention bu baax ci loolu jullit dëgg dafa war di peese ay waxam di peese ay jëfam ba ci mouvement yi muy def ba ci dox yi muy dox ba ci jëflante gi muy jëflante lépp na jël balance charia di seet ndax yemoo naag moom ndax dëppoo naag moom lépp lu wuteeg charia na góorgóorlu ndax ndimbal nag ci yàlla la nekk kuy fëgg dënn da nga yëgagul li xew waaye yàlla rek fi ne keneen ñëw moo tax nag say wax say jëf say lépp pesé lépp loo xamante ni wóor na ni dëppoo am na lu ci dëppoowul ak lii ñaanal sa borom ni ko yàlla kat yaa yor lépp yawatu kenn dimbali ma ba lii nga xamante ni neexu la ma teqali ko moom moo tax ku xëy suba ba ngoon war nga def lu ñu naan bilan waaye nelaw ba yàndoor